asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di leen baalu àq seen mbokk seen taalibe Cheikh Wala moo fi ñëwoon di leen baaxewaat lii jat bu yéeme boo xam ne comme xam-xam mu ñuul lay taxawee moom moo gën a gaaw lépp jat dina wax ne bu leen fàttee abonné seen site Kéwoulo Wala TV waxoon naa leen da leen gën a abonné xam-xam bi di gën a ñëw jat ak sunguf yeeg yëpp incha allah rabbi dina ñëw waaw dina ñëw yëpp ñu si mën a génne dinañ ko génne ndax li mu leen wax rek yi ma bind ci suuf muy seetlu wala mu yokk awra yëpp koo soxla mën la ko defal ndax nekk gudd luñ mën a génne waaw mën na ko jëfal saafara la ko ba mu faju incha allah jat bi nag muy nii mu bind muy hum weret dëru widet këru wedet nayum wedet di rut baa moom dëru weret hum weret dëru widet këru wedet nayum wedet di rut baa moom dëru wedet hum weret dëru widet këru wedet nayum wedet di rut baa moom dëru weret loolu mooy jat bi léegi soo waxee hum weret dëru widet këru weret nayum weret di rut baa moom dëru weret diw na ma topp ni xaj wala diw lu ma ko wax na ko def na waat hum weret dëru widet këru weret nayum weret di rut baa moom dëru weret na diw lu ma ko wax na ko def na ma topp ni ma ko bëggee ba mu juróom-ñaari yoon nga tifli ci benn fas mooy buum bi ñuy fasee fas xëcc lii ma wax ngay def ba mu juróom-ñaari fas nga lem buum ba mu tuuti nga lem ko ba mu ron nga sëf ko fa diis incha allah koo ko def bu fanaanee bu xel mi yëpp ci yow lay nekk te loo ko wax dina ko def incha allah rabbi lii mooy jat mas naa ko joxe ci groupe bi dana ma koy génneewaat pour nit ñi jëriñoo si ndax xam-xam-xamle nañu ànd rek ngeen di abonné ci site bi nga xam ne ñoo ko bokk lépp dina génn waaw lii xam-xam la bu yéeme nañ ci ragal yàlla nag nañ ci def ne ragal yàlla waaw hum weret dëru weret kër weret nayum weret dur baam dëru weret ñun lépp la ñuy gëstu ci wàllu xam-xam su nga fag reen ak jat ak alxuraan bi yëpp suñu borom dañuy see may ndax gëstu moom boo ko dee def lu ne mën nga ko xam waaw loolu di siyaare nag sa mbokk sëriñ yu bari yoo xam ne ñu ngi topp site bi te ëpp ma xam-xam fop teewul ñu ngi topp site bi di xam ne xam-xam la ñuy dugal di ma ñu may woo di ma ñu bëri di ma ci woo di ma ci nemmeeku maa ngi leen koy sant bu baax ndax nit ki boo leen bokkee ko liggéey da ngeen di mën a ànd ndax ñu nekk ci fo sax dañuy bokk ikri ànd wala ñu bokk asasok yooyu comme ñun ñu nekk ci nga xam ne moo lii gën dañ see war a ànd di siyaare ñëpp nag waaw di siyaare ñëpp am nañ ñu si woo daal diñ si encouragé moo gën diñ si encouragé moo gën leneen waaw di leen wax ne daal ku bépp seetlu say ku bëgg a seetlu say mbir wala yokk awra wala lu mën a doon rek danañ la ko saafaraal ba mu set wecc bu neexee suñu borom waaw note bi daal ba ci li ma leen wax rek wàllum kanaar bi ñu koy laaj wàllum tul gis nañ kanaar bëggoon naa ko indi waaye xajul ci vidéo dafa compliqué te dafa jaxasoo te bu ma ko dugalee laaj yi day bari rek ndax am na yu may dugal rek laaj yi day bari te yooyu daf may déranger doo bëgg képp kuy woote daal na doon soxla wala dara waaye laaj ndax damay leeral bay bëgg a dee lii bind naa ko waxaat ko te leeram dina am ay laaj hum weret dëru widet këru weret nayum weret durut ba am dooru weret waaye képp koy not waxal benn tudd turam nga def ko juróom-ñaari yoon fas ko sëf ko incha allah rabbi suñ borom dina la saafaraal la nga bëgg waaw suñu borom dina la saafaraal la nga bëgg ak lu mu mën a doon kooku lu mu am gàllaaj di nga ko jàpp incha allahu taala waaw di leen wax ngeen ñaanal ñu nag te ànd ak ñun ci site bi di gën a abonné rek te xam ne loolu leen abonné rek luñ dugal li ngeen ko mën a jot mën see jëflante waaw bu leen fàtte abonné seen site Kéwoulo Wala TV bi abonné gi di leen ko si def ndax xam-xam mënoon ngaa dem fenn pour ñu jox la benn secret rek secret bi àllub Kaffrine nañ ma ko joxee àllub Kaffrine waaw te da ngay dem ba foofu te ki la ko njàngal du ñàkk nga def dara léegi bu ñëwee jox la ko ne la abonné rek kon defe naa war ngaa mën a abonné di leen siyaare bu baax jox seen wàccuwaay bu leen fàtte abonné seen si Kéwoulo Wala TV jërë ngeen jëf ñi ñuy topp ñëpp yàlla na suñu borom saafara aajo yi yëpp mboolem aajo yi jërë ngeen jëf.